Sayyidina Omar may wax ni ci autodiscipline biñuy waxtane ci koor gi daf ci am ñaari fan rek yuma tan tay nañuma top bi ci ñeuk dafa am ben jikko bo xamni jikko la bu yeme bo xamni kumu nek ci yaw rek na nga gor gor lu mu deñ ndax su nekké ci yaw geuma sa autodiscipline meuna nek jikko bobu itam kep ku ngeen xam mu ne ci mom na ngeen mako moytul ya nak may top yonentibi sallallahu alaihi wasallam dafa meusa tok jaxlé té damay wax ni jikko bobu moko jaxal damay wax ni lu jaxal yonentibi sallallahu alaihi wasallam ñun war nañu jaxal yonentibi dafa jaxlé yalla diko xol xamni sang bi dafa jaxlé té liko jaxal mom yonent bi comprendre ko mais yalla mi ko yoni comprendre nako ndax yonent bi yalla daf ko yoni mu wote jangale mais ci ñi mu jangal ci ñi ko wuyu mu commencer gis ñu am ay comportement yo xamni dafa wuté ak lool liko yalla yoni loolu jaaxal ko yalla xol ko ba ci yag ne ko ya ayyuhar rasul la yakhzunka allazina yusari'una fil kufr yalla ne yonentibi sallallahu alaihi wasallam gaay nga xamni ñu ngay ñeukenti dem di tabbi wat ci kifer buñu la jaaxal gaay commencé wat ñeukenti di tag tabbi ci kifer buñu la jaxal yalla nek minan lazina khalu amana bi afwahihim walam tu'min qulubuhum yalla nek ko xam nga ñi lu len dal moy seen gem gi ci seen gemmiñ la yam agul ci seen xol ya nak may top ñoñu li len dal bañu commencer changer comportement ngëm gi ñu wax ni gëm nañ ko yalla ak ngëm gi ñu wax ni gëm nañ ko yonentab yalla seen ngëm gogo xalé yi ci seen lamiñ rek la yam waye agul ci seen xol jikko joju nak xam nga numu tudd moy nafiq jikko joju xam nga numu tudd te ñu war ko moytu te kep ku mu nekk ci mom nañu ko moytu moy nafiq nga digg ci ni amna ño xamni senuk nafiq ci yalla lañ ko ñëkke nañu ma top amna ño xamni sen nafiq ci yalla lañ ko ñëkke dooru djublu ci doomu adama yi yalla neena amna ci nit ñi ño xamne dañuy wax ni gem nañu ma man yalla gem nañu ni bes pench dina am te man yalla xamna ni gemuñu ma ñoñu kat nenañu dañu may nax man yalla nenañu itam dañuy jema nax nit ñi waye ñoñu nañu xamni seen bop rek lañuy nax kon xalé yi nafiq mi ngi commencé ci ngay wote lo xamni gëmuko yalla mi la mom bindu la yor la
nga dem banane dang koy djema nax benen bi ci dess mom lañu tuddé l'hypocrisie sociale moy nafiq go xamni suñuy digënté la ñun nit ñi xalé yi nañu ma top té yalla tax batu nafiq dafa dis kuñu tim né la nafiq nga da fay metti lol ci yow waye bat bi mo dis mais pour nek ko ak ayom yow nafiq nga kuñ ko wax mu metti la ndax bat bi mo dis nafiq nga hypocrite nga kuñu ko wax da fay dis ci say nop mais pour nga nek nafiq lu yomb la yalla limu yonent bi liko jaaxal ba yalla di ci wax ané won jamono di dox ba 1665 xamuñu ci 2023 jamono di dox ba 1665 ben comédien bu tudd Molière ousseynou nañ ma top ben comédien bu tudd Molière ci 1665 mo wax ni l'hypocrisie est un vice à la mode et tous les vices à la mode passent pour vertu ci 1665 mune nafiq jikko ju bon la waye nit ñi dañ ko def mode nit ñi dañ ko def mode ci 1665 mune nafiq jikko ju ñaaw la mais nit ñi dañ ko def mode xam ngeen luñu def mode moy lo xamni ñepp koy utiliser mune nak jikko ju bon juñu def mode day dem ba nit ñi dañuy japp ne lu bax la yeen ak may top jikko ju bon suñu démé ba ñepp diko def xalé yi dañuy defane jikko ju bon ji lu bax la ci 1665 aduna di dox ba 2023 malen di laaj ndax jikko ju bon joju di nafiq ndax mi ngi ala mode ba legi wala xewina pour ngeen xam ko xam nga sank dama len wax ni nafiq bat bu dis la waye pour nga nek ko lu yomb la pour ngeen tontuma ci ndax nafiq mi ngi nek ala mode ba legi fokh ngeen xam nit ki nan lay def ba bañu ne ki kat nafiq la nañuma top xam nga kan moy nafiq moy nit ko xamni lu mu wax soko sété bu ci biir da ngay xamni du deug nit ko xamni sa yu waxé nga xol ay waxam nga xamni ki limuy wax du deug xam nga nit dina wax ba paré sax dem ba ci biir xamni du deug waye dañu tollu jamono jo xamni nit day wax mom muy wax xamna ni limuy wax du deug amna ko xamni ba muy jël kaddu ci mbolo ba muy digaté mom xamna ni limuy wax du deug deug na sax gaay diko wax da ngay gis nit kudul wax lulul deug dem ba di gem limuy wax mom té mom xamna ni limuy wax du deug kon ma len di laaj ndax nafiq gogu mi ngi xew ba legi wala xewatu ben ngok te sang bi sallallahu alayhi wasallam neena jikko yi ma lim ku ci am ben rek xamal ni virusu nafiq duguna la ñaarel bi moy ko xamni sa yu ko wolo mu wor la koku nafiq la nit ko xamni sa yu ko wolo sa yu amé ci mom confiance mu wor la comme lima wax sank ci ñak wax deug amna ko xamni ba muy am lentek yow mom xamna ni dalay wor mom xamna ko avant mo ñew xamna ko nga wolu sa nit
wo ko téléphone pour dink ko ce secret nekati mi lay enregistrer nga wolu ce nit envoyer ko message vocal ce secret nga xey rek sa vocal bobu nek ci bir internet bi may wax ndax jikko joju mi ngi ala mode ba legi wala dafa xewi nga tim ay nit nan len fal len su ngeen ma falé dina def sangam te yow mi kay wax lerr na la ni do ko def nit ñi gëm la am ci yow yaakar ñu fal la rek la nga len waxoon nga mel ni muso ko wax yow nafiq nga yeen ngay top nit ko xamni sa yo amé ci mom confiance bobu da koy dag yeen soxna yi surtout yeen soxna yi ñaata yon le len gor tim di len jox discours bo xamni mom xamna ni limuy wax du deug daf lay wor ku ko def nafiq nga juk dajala say garab ne da ngay fajaate te leer na la ni do faj kat nga dem radio fay ñu publicité la say garab nga dem télé fay ñu publicité la say garab nit sétane publicité bi am ñakare am ci yow confiance tax mu jënd garab gi faju té fajuul nga tass yaakaaram yow nafiq nga mën na ci fanan may laacc ndax jikko joju dafa xewwi wala mi ngi toujours à la mode amna ko xamne itam fonkul rendez-vous sa yu joxonté nit rendez-vous wala sa yu signenté nit contrat duko respecter koku nafiq la nit ko xamne sa yu gisi deug wan ka ginaaw sang bi neena sallallahu alaihi wasallam nafiq nga